تسمه بسنة يقودنا للجنة بازدياد المنعد لمخلص معزم تسمه بسنة يقودنا للجنة بازدياد المنعد لمخلص معزم فمن يحاسب مولدا نبينا باب الهدى فلا يحاسب غدا فتريما وعزما وأن يأخذ للنبي في أبائد بالنخب سلام المخرب بلاندخان والمودان sunu mbokk yu tedd yi ni teglu te diñu seetaan asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bu ngeen jàkkaarloo ak ñun ci jamono jii ñu nekk ci pàkk bu sell bi pàkkub Serigne Mbacké Madina ñu jàkkaarloo ak Serigne Alhaaji Mbacké moom Serigne Abdou Khari mu feggoo ak Serigne Cheikh Say Mbacké moom Serigne Cheikh Gaynde feggoo ak mboolem waa membre fédération Islaahu Daarayni waa kër Serigne Mbacké Madina seen xel dana war a dem ci bisub diine bis bu mag di bisub alquran di màggalug Ceyeen ku ne xam na diggante Serigne Mbacké Madina ak Ceyeen bis boobu nag di ndigal lu bàyyi ko ci Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kullu murit ni ñëpp di ñaanal fan wu gudd lool wu ànd ak wér gu yaram jaar ci Serigne Ahmadou Mokhtar Mbacké xalifa Cheikh Mouhamadoul Moustapha ñëw nag ci Serigne Cheikh Mbacké Madina mu fas yéene koo ànd ak Serigne Bachirou Mbacké xalifa Serigne Fallou Assou Dieye waaye ànd kooteem ak Serigne Cheikh Halim Diène xalifa maam Cheikh Issa Diène ak mboolem njabootug maam Cheikh Issa Diène gépp ndax ku wax ci yéen faw nga tudd waajuru borom Daaru Mooti ku wax ci yéen faw nga tudd waajuru maam Cheikh Issa Diène looloo waral tey ñoom ñépp ñu teew fii ci kër gi fas yéenee yëkkati kàddu yu woote ak soññee ak pàttalee jëmale ko ci bis boobu muy màggalug ci yéen war a doon gaawu ñeenti fan ci weeru janvier 2025 sëriñ bi di ko yëgal ñëpp waa fédération Islaahu Daarayni gépp di ko yëgal ñëpp bàyyi wuñu kenn bàyyi wuñu ñenn bàyyi wuñu fenn danañ njëkk a jébal kàddu gi sëriñ Alhaaji Mbacké Abdou Khari mi nga xamee ni ci mooy wax ci turu sëriñ Cheikh Mbacké moom sëriñ Mbacké Madina bu ñu àggalee jébal kàddu gi sëriñ Bara Dieng mu wax ci turu njabootug maam Cheikh Issa Diène bu ñu àggalee jébal kàddu gi Serigne Ndiaga Sey mu wax ci turu fédération Islaahu Daarayni di kuréel gi lëkkale mboolem njabootug Serigne Mbacké Madina gépp bu ñu àggalee nañ jébbal kàddu gi turandooy Serigne Mbacké Madina yi bu ñu àggalee jébbal kàddu gi sëti Serigne Mbacké Madina yi bu ñu àggalee nag Serigne Moussa Sow dina jël kàddu ci turu Haalpulaar yi su ko defee ñu jébbal kàddu gi Serigne Mbacké Diouf chef de village bu Thiène mu yëkkati kàddoom ci turu village bu Thiène bu ñu àggalee nag Serigne Bachirou Seck tëjal ñu jotaay bi fàttali ñu programme bi ak wàccaay wi ñun ñëpp kon ñu maasee déglu Serigne Alhaaji Mbacké moom Serigne Abdou Khari mu yëkkati kàddoom ci turu Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Mbacké Madina. billahi min ashaytani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'akkidu al-imana billahi wa rasulihi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ci turu Serigne Cheikh tur wi nag mooy Alxaaji Fadilu Mbacké mooy sunu tur Cheikh Mamadou Fadil la ñu tuddee ñu teew fii tey ci ndigalul Serigne Cheikh mu wax ni nañ ko fi wuutu ànd ak mbooloo mi yëpp jotaay bi nga xam ni jotaay waajtaay la nii ko sëriñ bi jiitu waxe jotaay la boo xam ni dañu ciy fàttaliku rek
ak di ci jële ay jikko ak jotaay boo xam ne dañ ciy fàttaliku nekkuk ay bokk nu mu war a nekke jotaay boo xam ni dañ ciy fàttaliku ñu baax ñoo xam ni dañoo àndoon te nañu ànde woon jamono da koy soxla waxtu wu ne it ñu war di ci soññee ba nit ñi mën a xam fan la ñuy teg seen tànk ci bi jamono jaxasoo lii niroo te alxuraan di ko junj nga xam ni dafa bari lool lu niroo lu baree bari jaxasoo lu baree bari te taxul ñu bokk te la ca gën rek moom la mag ñi tànnoon doon ko doxal loolu sax moo waral ñuy fàttali ko waxtu wu nekk ñooñu nga xam ni lu fi nekk tey ñoo ko fi indi mu bokk ci nag jotaay bi soxna soo xam ni na ko Cheikh Abdoul Khoudous Thierno Ibra Fati waxe woon keroog Serigne Cheikh bañ fa demee muy daanaka ci bi ñu tàmbalee di ko daje daf ko waxoon ni ko ndax ndaw yi agsi nañ fa mu ni ko waaw mu ni ko soxna si danoo fàggul loo xam ne mënuñu koo fay kon ku ci nekk dama bëgg rek la mu ca am nañ ko ca jox soxna si nag liggéeyal na ñun ñëpp liggéeyal na murit gépp jox na ku ne pas-pas ci sëñ Tuubaa boo xam ni Sëriñ Mbacké Madina am na ca lool ci Cheikh Mamadou Bachir la ko jële muy ba ñu publicité ni Sëriñ Tuubaa nekkatul wax na ni Ceerno ba mu ko déggee ba mu ñëwee dafa tëju ña waroon a jàng si jànguñu waxtu wa nga xam ne bu ñu jàngi ñu war a jàng si daanañ jàng dem mag ñi nga xam ne dañoo waroon a ñëw nag ànd ak moom di teewe jataay bi ñu di ko wéttali ci wéetaay bi ñoo ñëpp ñëw nañ fekk mu tëju am ca ku jàdd wax ko soxna si mu ne moom day daa demoon dëkk bu mu ni ko boobaak léegi nag ubbiwul mu ñëw fëgg ko bi mu ko ubbilee daa toog ni sam mu ni ko lu xew xanaa la nga dégg dëkk ba neexul mu ni déedéet mu ni ko lu mu doon mu ni ko sunu mag ju baax jële lañ ni nekkatul mu ni ko hee Ceerno de bett nga ma sa mag ji de nee na moo may def ci pax te faatooguma te musuma wax lu deñ pas-pas boobu la soxna soosu amoon pas-pas boobu nag boole ci yeneen pas-pas a ngi yoo xam ni ba tey jamono ngi koy bëgg a raatale foofee ca Ceyeen foofa ba mu koy woo sun maam la àndal ba mu demee moom waajoon na xamoon ni boo tuut fa la yem lam ko waxoon it la ko defal man nag li ma ci sëñ Mbàkke nettali ci làmmiñam moom lay gën a gëm ci beneen nettali bu mën a doon te nee na moo ko def ci biir bind na ba ca kaw mu nangul ko boppam ndax loolu la ko digoon ndax daf ni sëñ Mbàkke ni mu ko ne dafa ko laaxal ab laaxloo ab laax sëñ Bàmba ba mu ko defee ba noppi ba mu jëfandikoo daan ni ko soxna si nag bëggoon naa nga wax ma li nga gën a ragal ak li nga gën a bëgg mu ni ko bëgg-bëgg bi de xaa nga taxawul ma Ceerno rek mu ni ko li nga gën a ragal mu ni ko bàmmeel de ragal naa ko mu ni ko bu ma la ci defee xanaa doo ko ragal mu ni ko déedéet mu ni ko maa la ci def dénkaan pas-pas boobu soxna si am nag wax dëgg yàlla war na jamono ñu di ko delloo si ñu xam ne góor ak jigéen ñëpp ñoo bokk luñ leen dig ñoo bokk waxtu fu ñuy taxaw ndax bu ñuy jàng alquran dañuy gis muslim ak muslima day am mumin ak mumina ba boo jàppee aaya bi da nga koy lim ba ñoom ñëpp ñoo ànd lépp ñoo ko ànd jigéen nag gañewaat ci benn côté boo xam ne mooy mu déggal ki mu àndal kooku moom gañaayama bu ko defee ñaari pay lay am waaye ñoom loola lañ nekke woon jigéen ñi am nañ ci wàllu rëy ci bis bi ndax soxna Faati Isa la soxna Anta Njaay Mbakke ak maam Jaaratullahi Maryam ñooñu ak ñañ bokk yi ñu fa àndale woon ñooñu ñëpp mën nañoo jàngale yeete ci nekkiinu tey ci seen nekkiinu démb li seen nekkiinu démb jur tey war nañ ci mën a yeewoo nun ñëpp roy ci ba bu ëllëgee sunu nekkiin wuutu leen ci nekkiin yi waree nekk waaye kon fàttaliku gi loolu lay jëm kon ñu xam ni sëriñ bi nag mi ngi koy fàttali mboolem ku nekk ci réew mi ak noo ci nekkee
amul ci xeej ji amul ci seen ci ni ko wolof di waxe ñëpp la woo bëgg na nun ñëpp ñu ànd ñaan le ko soxna si ndax li mu nu defal ko lislaam bi yëpp it nag ndax jikko ju baax fu mu feeñee ju ñëpp war a roy ñëpp a ko bokk kenn moomu ko ñooñu nga xam ni ñoom ñoo ko séq itam muy Cheikh Issa Diène ku ne xam na fa mu féete woon Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ak lan la liggéey ci yoon wi kooku itam la fa maam Ceerno am muy wéeruwaayu way juróom moom it wéeruwaayu way juróom fa la ne ñoom ñaar nag ak lañu am ci murit gi bu ñu fa daje woon kenn du xam nu mu toll waaye na ñëpp jéem nag ku ko ci man nga jéem faa dem bu ko defee la ñu fay tonnee ci buñ ko wesaaree ci réew mi it naataange gu màgg lay jur ci réew mi nu nekk ndax naataange amoon na fa ci jamonoy noor sëriñ ba daa fay aw sëb ñoo xam ni tawu ko te day meññ ba waxtu way delsi la ko ayibal rek mooy jëfandiku goo xam ni am nañu ci jëfandiku te seen diine sellul ca la sëb ña dee waaye dafa naroon ne di wéy ñuy watt ba keroog mu leen di sopp kon naataange googu it mën naa delsi ci bu ñu jëlee suñ xol yi raxas ko ñun ñëpp fab xoli gaa yu baax yooyee fi jéem koo xoloo bu boobaa naataange rek mooy yaatu ci réew mi te bu yaatoo yéen ñëpp a koy bokk kon sëñ bi nag loolu la yéene ñëpp bëgg ñëpp ànd ci ñu ànd rek fàttaliku soxna Seck ak jeexit ya fa am yëpp bu ko defee luñ fa ñaanit suñ borom mën nañu koo may ndax kat Cheikhul Khadim bokk na ci lim dale waxoon na ni barab ba ku ko fa fekkut boo fa ne jàng dana la fa fekk nun nag luñ ni sëñ bi nee na dañ koy gëm ndax mën naa dëppoo ti loo àggut waaye fekk na am na ba noppi kon nag ku ko siyaarit loola na ko bàyyiwaale xel bu demee bu nee jàng na xam ni boo fekkuloon sëñ Bamba it sëñ Bamba fekk na ko ndax moom du wax ju deñ ndax bañ ko toxalee dëgër na te it nu fu dëgëre rek nun dañuy gëm ndax xam nañ ni la koo koy sàmmoonte ca wax ja ba nangu koo génnee ci làmmiñam bañ dee fi ko dégg day xam ni lu mën a jariñ la ñëpp mbaa bu ko mënta jariñ mu ub la gémmiñam kon nag sëñ bi bàyyiwul kenn bàyyiwul fenn bàyyiwul ñenn ñëpp la woo ñi ma woo nag mi ngi leen di ñaan dikk ci jàmm tonni fa yiwu yaatu dellu ci jàmm yàlla wesaare xéewali ci réew mi ñëpp am jàmm mu ngi koy ñaanal ñëpp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi fi teew ak mbokki waa Njenn yi nga xamante ni ñoom laa àndal ci liggéey bi ci ndigalal sëriñ Cheikh Halim Diène ñu jiital ci sëriñ Cheikh Touré moom sëñ Abdou Touré ak sëriñ Cheikh Diagne moom sëñ Yirim Diagne ak sëriñ Habibou Diagne ak sëriñ Baara Diène moom sëñ Cheikh Halim ak sëriñ Cheikh Mbenda moom sëñ Cheikh Sourang ñoom laa àndal ci liggéey bi sëriñ bi moo leen yabal ma ànd ak ñoom ñëw ci liggéey bi nag comme ñun ànd gi dañ koy rafetlu saa su nekk bu ñëwee fii dañ koy dolliwaat kon liñ ci jiital ñu ngi ñaanal sëriñ Cheikh Mbacke Madina yàlla yàggal ko fi njaboot gi nga xam ne ñooy teewe liggéey bi tam suñu borom yàggal leen fi di woo nag suñu bokki Njenn yi nga xamante ni ñoom la ñu war a àndal ci liggéey bi li nga xamante ni mooy soññe bi nag mooy ñun ñëpp rek ñu maase nekk ci seen ginnaaw fa ci yéene dundal ci yéen ci fànn yëpp ndax jeexiti sëñ Touba fa nekk moom la ñuy topp di topp si waatit la fa sëñ Touba indi ñu sant yàlla sëñ Touba bi soxna si jógee ñëw fekk ko fa ba gisee ak moom mu denc ko fa. damay wax ni sant yàlla mi ngi tàmbalee ci sëriñ Mbacke Madina yeesal ci yéen sëriñ Abdou Lahad wax ko ni ko sëriñ de bu fekkente ni am ngeen wàccuwaay rek danaa ñëw ndax yàkkamti naa biddiw yi doon tiim sëriñ Touba ak jaww ji yàkkamti naa mu tiim ma. loolee ba mu ñëwee ba mu ko defee ñetti fan la fa am ba mu fa jógee dem na siyaare ji barab ya kon nag soxna yooyu ginnaaw lu bokk ci Serigne Touba moo jóg dem di siyaare barab ya ne ñëpp maase dem ñëw ci yéen siyaare ji soxna yooyu te ñaanal leen yàlla te ñaanal fa seeni soxla aaji yëpp faju ñu ngi soññi nag waa Njenne buñ nee Njenne Lagan nag tudd nañ tund Saalum gépp suñ fa jógee itam ñu ngi sonni waa Ndànd suñ nee Ndànd it tudd nañ tund Kajoor gépp
suñu ne xabaan ndax mu ne su ko ñàkk bañ a tudd ndax fa la sëñ Issa liggéey bu rëy def ko ci jumaay Njaaréem moom it bu ñu ko tuddee tudd nañ Mbuur gépp ñoo ngi soññi sam fédération bi nga xamante ni lu fa nekk ñoo ko fa def ñu gën a xam ni liggéeyub Thiéyène nun noo ngi ci taxaw te duñ ca dellu ginnaaw ñoo ngi ñaan sëriñ Habib Diagne mii nu àndal yàlla yàggal ko fi moom itam saa su nekk mi ngi daw ci suñu ginnaaw ngir liggéey bi àgg di setub di jarbaat ci sëñ Sidi Maxtaar ñu ngi itam di soññi ñi nga xamante ni ñoo ànd ak ñun ci liggéey Touba bi waa Touba ñi aju ci Touba gépp ñu ngi leen di soññi ñu àndandoo dem ci yéen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina wa maulana muhammadin al amin wa tamkin wa ala alihi wa ashaabihi dawi ridwani wa tamkin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu bu baax mbooleem ñu fi teew ñëpp di jiital ci nuyoo bi sëriñ alxaaji Mbàkke mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi te di jéggalu bu baax ci kàddu gi nag ñu ñëwoon fi tey di wax ci turu Baye Sëriñ Mbàkke mi nga xam ni mooy président Sëriñ Mbàkke Madina moo ñu fi yebaloon tey di soññewaat bu baax a baax mbokki taalibe yëpp fépp fu waay mën a nekk te mën a teew nga teew ci bis bi ndax teew ci kat njëriñ dong moo ci nekk amul loraange tey gisuñ dara tamit loo xam ni jar naa ñàkk teew ci bis bii ndax njëriñ yi nga xam ne moom la làmbool ak xéewal ya fa nekk kon nag ñi ngi ñaan képp koo xam ne mën nga caa teew rek ak nga fexe ba teew ci ndax njëriñ rek moo ci nekk xam naa dañuy gàttal kàddu gi asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit mbokki taalibe yi ñi ngi seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ak fu ñu mën di nekk ñi ngi soññi ci turu Sëriñ Mbàkke Madina moom Sëriñ Dame Atta di soññi mboolem turandoo yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew ak fu ñu mën di nekk ngir kenn ku ne xam na ne Thiéyène Sëriñ Mbàkke Madina am na fa jeexital yoo xam ne moom lañ fay dabu ji kon ñu ngi soññ mboolem turandoo Sëriñ Mbàkke Madina yi li ko dalee ci régions yi département yi ak fu ñu mën di nekk ñu ngi leen di soññ di woo Sëriñ Mbàkke Madina moom sëñ Talla Ndiaye Sëriñ Mbàkke Madina moom sëñ Abdoulaye Mbàkke di woo Sëriñ Mbàkke Madina moom sëñ Cheikh Abdou Borom Dër bi di woo mboolem turandoo yëpp rek ci turu Sëriñ Mbàkke Madina moom sëñ Dame Atta di leen soññ nag ci alxuraan ji ndax ku xam Sëriñ Mbàkke Madina alxuraan lañ ko xamee kon turandoo yi ñu ngi leen di soññ ci junni kaamil li nga xam ne maamam ji sell ji jàngoon na ko fa ñu koy soññee ci turandoo yi muy seenu sas ci liggéey booba waaye nag leen soññ képp koo xam ne am na doom tuuti Sëriñ Mbàkke Madina it mu fexe ba teg tànkam Thiéyène ngir ñu bàyyi xel liggéey bi nga xam ne moom la fa maam bàyyi kon ñu ngi taxawal foofu jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp mbokki jullit yi mbokki taalibe yi di yëkkati kàddu yi nag ci turu fédération Islaahu Daarayni bi nga xam ni sëñ Cheikh Gaynde moo ko jiite mooy président d'honneur bi kon kàddu yu woote la ak soññee ngir bis bi ñu jëm di màggalu Thiéyène loo xam ne dañoo jëlee ndigal ci sëñ Cheikh Mbacke Madina moo ñu jox ndigal ni nañu yaatal màggal gi nañ ko taxawe kon fédération bi moo koy taxawe Thiéyène nag niñ ko waxe di dëkk boo xam ni dëkk bu taarixee la bokk ci barabu sëñ bi ngir foo xam ni def na fa juróomi at génn fa bind fay xasida defar fa aw nit tarbiya fa aw nit eggal leen ci yàlla barab la boo xam ni kon ku ne war na faa dem ngir sàkku fa tuyaaba kon ñu ngi ci woo ñëpp màggal gi nag dañ ko ànd ak ni ko sëñ bi waxee ak waa Daaru Muxti ak waa Njenne ngir ñoom it am na lu leen fa lëkkale ak dëkk ba muy way juru maam Thierno ak way juru Cheikh Issa kon ñun ñooy ànd def màggal gi ñun nag woote bi ñu ngi ciy woo ñëpp rawate na daayira yi nga xam ne ñoo ne ci biir réew mi ak bitim réew biñ ciy jëkke mooy fédération département Mbacké bi nga xam ni sëñ Mor Lo moo ko jiite ak sëñ Cheikh Lo daayira ñooñu ñu ngi leen di woo ñu waajal seen mboolo waa Thiès sëñ Mabouri Wade ñu ngi koy woo mi jiite mbooloom Thiès ak sëñ Fallou Guèye waa Louga sëñ Pape Codé Lo moom it moo fa nekkal sëñ bi ak sëñ Mbacke Mbodj ak sëñ Omar Sey ñooñu ñu ngi leen di woo ñu waajal seen mbooloo waa Ndakaaru sëñ Aliou Ndiaye ak sëñ Cheikhou Diouf ñoom ñoo fa nekk taxawal daayira yi Kaolack sëñ Mbaye Thioune
moom it ñu ngi koy wax mu waajal mbooloom. Tamba sëñ Maguette Niang Mbour sëñ Ibrahima Sey moom it ñu ngi koy woo mu waajal mbooloom. Pire sëñ Moustapha Ndoy Ngunjaan sëñ Aliou Faye Tiwaawan sëñ Gouda Fam moom it ñu ngi koy woo mu waajal mbooloom. Naafaar sëñ Mbàkke Ngom Refaan sëñ Mañaaw Jon Kayaar sëñ Ablaye Diouf Caar Fiyaay sëñ Talla Thiaw Ziguinchor sëñ Issa Kassé Mbeeteet sëñ Mbàkke Gay Dakar Mbay sëñ Saliou Diouf Koungheul sëñ Mbàkke Ndaw Jaak sëñ Daouda Sène Kër Moussa sëñ Xabbaan Gueye Ndengaleer Oustaz Faye ñooñu maanaam mooy ñi nga xam ne ñoo ne ci biir réew mi des na nag ñooy jëwriñ ñi nga xam ne ñoo jiite mbooloo yi maanaam daal ñu nekk ci région yi nga xam ne bokkuñu ci fédération bi ñu ngi leen di woo bitim réew it ñu ngi leen di woo ñu leen soññ fu mel ni Italie sëñ Moustapha Bey ma nga fa ak Lamp Dieng ñoom it ñu ngi leen di woo gis nañ seen taxawaay bu baax ci liggéeyu sëñ bi Espagne sëñ Mbacke Bey Amérique sëñ Mbacke Diop Portugal sëñ Mbacke Sarr ak Malick Gueye Brésil ak Argentine Khadim Lo ak Sang Xumba Grèce Sadikh Dieng Allemagne sëñ Mbacke Sy Afrique du Sud Mamor Sey Mali sëñ Modou Ndiaye maanaam ñii mooy ñi nga xam ne man lañ leen tudd ci ñu bokk ci fédération bi teewul nag sëñ bi am na taalibe yoo xam ne ñu bari yoo xam ne bokkuñu ci fédération bi waaye ñu ngi leen di woo maanaam màggal gi daal màggalu sëñ Touba la Ceyeen sëñ Touba la donte mi ngi ci loxol sëñ Mbacke Madina waaye murit yëpp a ko bokk ngir jeexit jëfa sëñ bu bàyyi lañu sàkku bi kon daal ñu ngi woo ñëpp di sàkku ku fa teew yàlla na suñu borom bi faj sa aajo ni ko sëñ bi waxee barab la boo xam ni barabu xéewal ni ko sëñ Cheikh waxee ni maanaam sëñ Mbacke man dañu barab ba xéewal ak jàmm fa am loolu sëñ wax na ko ñu dégg kon ñu ngi ciy woo ñëpp di siyaar ñëpp di ñaan suñu borom bi yóbbuñu ci ak jàmm ñu dem ak jàmm dikk ak jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Assalamualaikum warahmatullahi bandiraɓe julɓe en calmini fof enen juurima e dow yamirore ceerno men Cheikh Mbacke Madina eɗen noddo maggal ci hen ngal mbatten le 4 janvier e ndu lewru aroru inchallahu rabbi eɗen noddo dendagal fulɓe kala ɗo wawi won eɗen noddo almuɓe Cheikh Mbacke Madina ɓe wonɓe Jolof fof ɓolal naɓe ci hen naɓe Daara naɓe Gande naɓe fof kala ɗo almudo Cheikh Mbacke Madina woni a noddama e nden ɗon ñalane eɗen noddo kadi almuɓe Cheikh ɓe ɓe gandanɗa hoore ma heɓe goni kahel eɗen ɗumin nodde heɓe fof yoɓe gar ɓe tawtida e ñalade nde ɓe ganda ñalade nde ko hen ɓe jeeya eɗen noddo kadi dayiraji fulɓe ɗi ɗi gandanɗa hoore ma heɗi taari ci hen wayi dayira Hizbur Rahman mo Ndar mo gandanɗa hoore ma Cheikh Mouhidine Cheikh Samba Sow heynima kamne heɗen ɗum coññi no feewi no feewi wi ar o ɓesdi o tittina golle ɗe ɗe gandanɗa hoore ma hino waɗata no hitande foof so ɗum yawti kadi heɗen mbi ñalade nde won ko gandanɗa hoore ma eɗen ɗum hen dokka ko ƴetti ko 9 heures subaka ha 14 heures woni tisbar on ɗon yoɗen gandu on heure ko enen dendagal mbimi e mbimami enen jeeyi on ɗon heure wadde yo en gar janggen hasidaji Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul janggen Qur'ana tintinen yimɓe ɓe pindinen ɗumen ɓe ganda diine mumen ɓe ganda kala holko woni lawol Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul wadde noon bisimilla moon onon fulɓe fof eɗen mbi noon ci hen Jolof kala jeɗɗo toon ar kala banggue mbawɗa immor e nder Sénégal haɗa wawi ar tawa ala hay caɗele goote si tawi ko Louga gimmorɗa a alat ha ɓuulal jipporɗa junggo nana siko tawi ko Touba arat ha Daara donɗa banggue ma hirnagui gara ha ɓuulal jippora junggo ma ñaamo ko kilométre uji 17 ci hen noon ko nokkere nde gandanɗa hoore ma ko nokkere jaɓirde du'aw saabi nokkere nde gandanɗa hoore ma Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul o jangui ɗon ujunere kamil o mufti ɗon Mam Fati Issa Mam Mariama Diop ɓeɗo fof ko jeeyaɓe Allah tedduɓe ɓe gandanɗa hoore ma koɓe waliyaji mawɗi hayso tawino koɓe ɗumnen ɓenen wadde noon en noddi leñol ngol fof wadde noon bisimilla moon dendagal fulɓe wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullah mbokk julli mbokk taalibe yi Serigne Mbacke Diouf la chef de village Thiène Jolof ñoo ngi leen nuyu bu baax di leen ziare di woote si màggalu Thiène di woo mbokki jullit yëpp di woo mbokki taalibe yëpp rawat na fu ab murid mën a nekk ñoo ngi lay woo si màggalu Thiène Jolof di jiital ci nuyoo bi nag président di woo préfet ak si préfet ak monsieur le maire di woo mboolem tundu Thiène yëpp ñoo ngi leen di woo chef de village yi yëpp ñoo ngi leen di woo rawat na waa Jolof yëpp ñu ngi leen di woo di bëgg na ñu ñëw dala gan ñi bu baax a baax ndax ñun ñoo fa war a jiitu maa ngi ànd ak ahlu tarbiya dongoy Serigne Cheikh Mbacke Madina ñu leen di woo bu baax a baax ñoom itam ñu bokk ci ñi fa war a jiitu ji ñu ngi leen di woo bu baax a baax di wax ne màggal gi di ñaan yàlla suñu borom yóbbuñ ci ak jàmm ak salaam
di woo ñu ngi woo mboolem jullit yëpp bàyyiwun kenn fépp fu ab taaliba mën a nekk ñoo ngi lay woo wasalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamad Fadal Mbacke mi toog ci sunu wet teewal fi sëriñ bi di fàttali mbokk yi fi jot a jaar ci bis bi ñu woote ci Thiène ñuy soññ ci turu commission culturelle et communication ci yëngatu yi nga xam ne dana am ci bis bi incha allah buñ ko fekkee suñu xëyee danañu jàng alquran ak xasida incha allah ba 11h bu 10h itam alpulaar yi danañu def seen conférence bu mag ca baas ba ca pénc ma am na exposition boo xam ne bii it dañ ko def ci buntu kër ga daa ko tuddee lenn ci mag ñi nga xam ne nag ñoom la Serigne Touba defaroon Thiène te daaw ñu tuddee ko woon sëñ Mor Absalo ren ji ñu tuddee ko Serigne Afi Ñang mi nga xam ne mooy magi Cheikh Mouhamad Fadal te amoon cër bu mag ci Thiène Serigne Touba joxoon ko daara yi kaamil ja jiiteloo ko tool ya kooku lañ tuddi exposition bi ñuy fas fa yéenaa feeñal xam-xam yu am solo ci yoon wi ak dëkk ba ak ña fa tëdd ñëpp incha allah ñuy ñaan bokk yëpp ñu teewe ko waa kër sëñ Afi ñooy ubbi jotaay ba bu ñu demee ba juróomi waxtu ci ngoon dana am conférence bu mag boo xam ne sëñ Mbacke Abdourahmane moo ko fas yéenaa def thème ba mu cay waxtaane mooy xaqiqatu daxwatu Cheikh al Qadim dëgg woote Serigne Touba li tax ñu jox ko itam mooy li ñu rax ci yoon wi te bokk ci dafa bari ñu bëgg nag ku fa teew mu dundal sa ruu ci lan la Serigne Touba woote woon ak lan lañ ko topp naka noonu itam kilifa yi nga xam ne ñoom la yàlla teg ci bopp réew mi danañ fa yebal ay ndaw parce que ñëwee naa teew ca barab ba bu 19h jotee bu ñu demee ba cérémonie bi jeex bañ julli gee ba noppi nag jàngkati xasida yi nga xam ne ñoo ne ci kër gi ak Thiène ñooy fanaani guddi ga ba bët set di woote boobu bii nag ñu di ci fàttaliwaale bokk yëpp ne leen sëriñ bi mi ngi woo képp koo xam ne kii askanoo na ci maam Maaram ak fu mu fi mën askanoo sëriñ bi mi ngi lay woo ci bis bi ñu ngi ci seenu ñëpp di am yéene bokk ak ñoom xéewal ga nga xamante ni bii moo nekk ci yéen Jolof ñu bari kat wax nañ ne sëriñ bu mag bi wax na ci làmmiñam ne jàng naa fi junni kaamil ci sama làmmiñu bopp boobu dafa woon suñu affaire laaj leen ñaata kaamil ngeen fi jàng ñu wax ko lim ba mu leen man ci sama làmmiñu bopp jàng naa fi junni kaamil daana wax ne barab bu ma sa jaar lépp lu ma fa dem def ba may dem yóbbaale naa ko ba mu des ci yéen nee na la ma fa doon def fa laa ko bàyyi junni kaamil yooyu nag ñuy santaane ak a ñaan fu jullit mën a nekk ñu barkeeloo ci ay kaamil lim ba nu mën a toll ñu yónnee ko commission bi ndax junni kaamil yooyu dañu am yéene jàng ko bala ñoo dem ca bis ba ngir waajale ko bis bi def ko addiyee Cheikhna Ahmadul yéen ci ak jaamu yàlla addiyaale ko Cheikhna Ahmadul Khadim kon mbokk yi loolu moo doon woote bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jëf Serigne Bachirou Seck kon mbokk yi woote baa ngi noonu dégg ngeen kàddu yi bàyyi ko ci Serigne Alhaji Falilou Mbacké ci turu Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Mbacké Madina muy woo ñëpp bàyyiwul kenn bàyyiwul ñenn bàyyiwul fenn mboolem buddu kër njabootu Serigne Touba gi li ko tàmbalee ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci kër Cheikh Mouhamadul Mourtada kër Soxna Fadja ba kër Soxna Maymunatu mboolem buntu kër Cheikh Serigne Touba yi bàyyiwul kenn di woo yoonu murit yépp waa fédération Islaahu Daarayni ci tudd Serigne bi ñoo ngi koy yëgal mboolem daaira yi bépp daaira bu nekk ci yoon wi rek ñoo ngi la koy woo te la koy yëgal bàyyiwuñu benn daaira ñuy rafetlu bu baax nag teewaayu dongay tarbiya yi ndeka jekk nii lañ daan àndeek ñun bis bi ci wàccaaw wi ba ca bis ba ba ni muy jeexee waaye di rafetloo tam teewaay ak jàppandalu Serigne Cheikh Diop mi nga xamee ni moo jiitee comité de pilotage bi moom itam taxawaayam rafet lool soxna maam Ami Mbàkke Xawaahira nag nee na ma ngi soññi mboolem soxna yi xam nañu nañ daan waajee xam nañu nañ fa daan nekkee dara soppeeku ci wàllu organisation bi kon pas-pas buñ ci amoon rek soxna si ma ngi leen di ñaan ñu yokk ko ñu fàttali leen ko gaawu la ñeenti fan ci weeru janvier 2025 sa Thièyeen ñoo ngi ñaan képp ku ca teew yàlla faj sa aajo organe de presse yi nag bàyyiwuñu benn organe de presse di ko yëgale tam ñu yore wàllu santé sécurité bàyyiwuñu kenn di ñaan sa forcier tam nag ñu daw ndànk yóbbu nit ñi ci jàmm ak salaam delloo si wax leen ci jàmm ak salaam ku fa teew yàlla na yàlla faj sa aajo ci barkeb Serigne Touba wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu وتكفي سرمدا كهل وغزلان
Muhammad